jërëjëf waa Sénégal man seen soppe Seck Ndanane këru Ameth Ndiaye moo ngi nii parcelle bi waaye ndeyu daaraam kontaanul man Seck Ndanane kontaanuma ndax boobaak léegi dañ cee nekkoon di dox di xeex papam ak magu papam jóge dëkk ba ñëw wàcc garage woo maire bi téléphone mooy ndeyu daaraam bi ni ko ñëw ñun ci dëkk bi fu sa kër toll ba ci yàgg ñu woor ko ni ko xam naa sax duñ mën a jaar sa kër daara ja lañ jëm tout droit li ci gën a doy waar ndaw si nekkoon ci live bi lu jiit njàng kooku mooy njàng ndax kooku kan moo ko wax démb mu ñëw Thiès kan moo ko invité kan moo ko jox kani kat papay xale bi dina ñëw Thiès ba mu fekkee waxtaan wi ba ruubee waxtaan wa ban tojantey bopp waaye mbokk yi li ci gën a doy waar gën ca doy waar ñoom ñëpp ñoo nga daara ya toog bàyyi maire bi këram ba ab diir ñu yónni ab jakarta ñëw jël si Ameth Ndiaye yóbbu ko daara ja rew kaay nuyu sa papa maire bi yëgul tinul ba tey mi ngi toog rek moom ba ay 20 heures Ameth Ndiaye rëcc ca daara ja ak loxoom bu tax ceeb ñëw fekk ci yaayam laxas ci digg ginnaaw ni ko man xaw ma ñëw yow laa xam par la suite ñoom ñu def délégation soog a ñëw ci kër maire bi mbokk yi li ci xew lépp dafa bari kayitu parcelle baa ngi nii kayitu parcelle Ameth Ndiaye mu ngi nii man Seck Ndanane maa ko yore 19 heures dinaa taal sama live dinaa waxtaan dinaa wax nag li ci nekk lépp liñ doon nës-nësal di ko wax dinaan di ko nës-nësal di ko denc dinaa ko wax fii ñëpp dégg ko ndax wax jot na ndax man du ma xool ku ma ci dugal waaye ndeyu daaraam bi ku ma yërëm la ku ma sonal la koo xamante si nii man dama ko cee ñeewante trop ndax mbir mi ñu ngi ko cee bëgg a beddi ñu ngi ko cee bëgg a taf te kenn waxatul boole ko ca ñu ngi koy dégg lu ñaaw la ngoon nag 19 heures dinaa taal sama live dinaa waxtaan ak sénégalais yi jërë ngeen jëf. jërëjëf waa Sénégal man seen soppe Seck Ndanane këru Ameth Ndiaye moo ngi nii parcelle bi waaye ndeyu daaraam kontaanul man Seck Ndanane kontaanuma ndax boobaak léegi dañ cee nekkoon di dox di xeex papam ak magu papam jóge dëkk ba ñëw wàcc garage woo maire bi téléphone mooy ndeyu daaraam bi ni ko ñëw ñun ci dëkk bi fu sa kër toll ba ci yàgg ñu woor ko ni ko xam naa sax duñ mën a jaar sa kër daara ja lañ jëm tout droit li ci gën a doy waar ndaw si nekkoon ci live bi lu jiit njàng kooku mooy njàng ndax kooku kan moo ko wax démb mu ñëw Thiès kan moo ko invité kan moo ko jox kani kat papay xale bi dina ñëw Thiès ba mu fekkee waxtaan wi ba ruubee waxtaan wa ban tojantey bopp waaye mbokk yi li ci gën a doy waar gën ca doy waar ñoom ñëpp ñoo nga daara ya toog bàyyi maire bi këram ba ab diir ñu yónni ab jakarta ñëw jël si Ameth Ndiaye yóbbu ko daara ja rew kaay nuyu sa papa maire bi yëgul tinul ba tey mi ngi toog rek moom ba ay 20 heures Ameth Ndiaye rëcc ca daara ja ak loxoom bu tax ceeb ñëw fekk ci yaayam laxas ci digg ginnaaw ni ko man xaw ma ñëw yow laa xam par la suite ñoom ñu def délégation soog a ñëw ci kër maire bi mbokk yi li ci xew lépp dafa bari kayitu parcelle baa ngi nii kayitu parcelle Ameth Ndiaye mu ngi nii man Seck Ndanane maa ko yore 19 heures dinaa taal sama live dinaa waxtaan dinaa wax nag li ci nekk lépp liñ doon nës-nësal di ko wax dinaan di ko nës-nësal di ko denc dinaa ko wax fii ñëpp dégg ko ndax wax jot na ndax man du ma xool ku ma ci dugal waaye ndeyu daaraam bi ku ma yërëm la ku ma sonal la koo xamante si nii man dama ko cee ñeewante trop ndax mbir mi ñu ngi ko cee bëgg a beddi ñu ngi ko cee bëgg a taf te kenn waxatul boole ko ca ñu ngi koy dégg lu ñaaw la ngoon nag 19 heures dinaa taal sama live dinaa waxtaan ak sénégalais yi jërë ngeen jëf. Audio Jungle.